Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. waa Diourbel ñu ngi lay nuyu kenn ku ne sa sant parce que tey ñoo ngi gis événement bi fii ci manège bi nga xam ne jumaa yi Diourbel ñu ànd ceeg suñu frère Diamane spectacle boo xam ne spectacle bi yàññi na xam ne tey xol yëpp a sedd ñoo ngi ñaan lii mu def ni tey bisu tey bi yàlla def mu doon loo xam ne dakk ba abadan la ñuy ñaan yàlla mu bañ a yem ci tey daal parce que bis boo xam ne la Diourbel yëpp a ci kontaan waaw lii sagu Diourbel la fête Diourbel la gis nañ xale yi tey génn nañ mag ñi sañ nañ mu doon fête boo xam ne dootuñ ko fàtte ci àddina ñoo ngi ànd ak suñu suma cameraman bu ñaawul bi ñu dugg ci gars yi ñu xool naka lañ dundee acca gars yi salaamaaleykum salaamaaleykum kii mooy Aïcha Ka sama mannequin international bi xale bi toj Dakar toj Diourbel moom marqué na fi empreinte Dakar waxi na mannequin international ñoo ngi koy laaj tey naka la dundee ambiance bi naka la dundee festival bi tey ñu ngi ko dund ñëpp a ngi ko dund ak mbégte xale yi sañse di leen lim sañse nii Diourbel rek tax ñu lay laaj tey naka nga dund alors bonsoir initiative est-ce que ça va ici? ñëpp kontaan nañ Diourbel yëpp génn nañ te je peux dire que vraiment yéen ñii amuñu doole bu bëri est-ce que xale bi jong mën na de léegi man damay teg sa ñaar boo xam ne parti bi su ko ana monsieur yaa leen doole fi sa loxo ngi ci soos Mami Mbaye na gaay ñëw Mami Mbaye mi nga xam ne Diourbel ku fi maykee bu baax Mami Mbaye ngay ñëw Mami Mbaye xool ñu fii nga jongoo ba yàqu naka nga dundee événement bi tey gis Diamane tey déplacé yéen bi tey indi ñu ko fii si Diourbel da yoon xew kon 21 indi ñu ko fii ci Diourbel naka nga ko dundee salaamaaleykum yow ma laaj interview force la nga jongo ma dañ lay wane salaamaaleykum maa leen nuyu ku si nekk waaw di leen wax ne initiative bu rafet la macha allah ñëpp kontaan waaw Diourbel dafa war di am yi à chaque fois nit yi génn divertir voilà merci sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaw. salaamaaleykum Aïda ziar naa la naka yi tey yaa ngi si jàmm naka nga dundee tey événement bi nga xam ne tey dañu koy déplacé Pod 21 indi ko Diourbel. waaw neex na trop initiative bu baax ñu waa Diourbel yëpp kontaan on est fier de Diamane parce que moom moo ci fierté bi waa Diourbel yëpp kontaan nañu trop xol seet na ci yow. yow ak monsieur yéen a ànd wala. non non ah sama xarit moom. maa xam ngeen ne def ngeen. ñoo lay jàppale. ay ñoom bu ko defee ñu dem xooli biir mbooloo bi parce que ñu dem xool macha allah yéen bi neex na macha allah c'est une bonne initiative waaw loolu ngay na. waaw baax na dañ dem am ñoo xam ne ñemewuñu micro ku sol tissu bu cher boo xam ne boo foo génne nit ñi kontaan parce que yàgg naa jaay nit ma ñawal ko xale bu ndaw gëm boppam nangoo liggéey ñu lay laaj tey naka nga gisee yenn bi nga xam ne laxaat da koo déplacé Dakar indi ko Diourbel mu doon loo xam ne mbégte la di kontaan si naka nga gisee yenn bon Thiat maa ngi lay ziar di la kontaane di la wax ne la daal lii mënut a ñàkk ñun jeunesse Diourbel ñoo war a doxal Diourbel ñoo ko war a suqali ñoo war a tax ñëpp ku fi ñëw doon gan am fit waaw ñun daal jug nañ pour jàppale bépp jeunesse Diourbel boo xam ne maanaam pour luy suqali Diourbel rek ñu ngi ci daal waaw ñu ngi ci te ay jeunes lañ te ñoo war a doxal dëkk bi ñoo ko war a suqali lépp lu ngeen nekk tamit ñu ngi ci incha allah rabi di leen kontaane baax a baax. ani madame yow ak madame ànd wala. ñoo ànd mais moom daa ragal nit ñi quoi ak micro bi. kon xool seddu la ak ñu xool gars yi ba ci biir asalaam. salaamaaleykum ma ñëw sama waa ASC salaamaaleykum soxna Olivia sama trio gi nii soxna Olivia naka nga gisee yendu bi. yendu bi neex na trop macha allah neex na lekk yi doy na naan nañ ba mandi macha allah Diamane woy na woy ba mu neex concert na ko ba mu neex waaw suñu fierté love you Diamane. léegi yow naka nga gisee yendu bi mu continuer wala mu baax. non na continuer. yéen a ci gis seen bopp. waaw ñu si gis suñu bopp. ok nañ jàll si Diaz kii mooy Diaz. Diaz Koba ngi nii. Diaz maire naka gisee yenn bi xam ne Diamane daf ko déplacé Pod 21 indi ko Diourbel. waaw bëgg naa leen maa leen nuyu ku ne sa tur ak sa sant waaw li dafay yéex a am quoi ndax lii day dundal dëkk parce que yàlla li dafay yéex a am li daa war a dem chaque jour billaa wallaa ndax day dundal dëkk yenn bi neex na trop neex na de gis na seen bopp ma dëgg yàlla
kon bu ko defee comme ni nga ko waxee xale yi nàkkoon nañ ci yendu bi nga xam ne Laxaat déplacé na ko indi ko Diourbel kon bu ko defee ñu fuus ba ci biir xool yeneen gars yi naka lañ ko dundee topp ma. asalaamaaleykum sama xale yi kii mooy maman l'international naka nga gisee yendu bi nga xam ne Diamane daf ko déplacé ko 21 indi ko fii si Diourbel mu doon suñu sag ñun ñëpp. macha allah Thiat nuyu naa leen di nuyuwaat site bi di leen ziar de wax ne Diamane lii moom daf ko war di def chaque jour ci dëkk bi parce que njaareem ba pare manège bi nii dañ ci kontaan daal njaareem amutoon nii léegi am nañ ko def macha allah Diamane moom lii chaque jour daf ko war di def. kon ñun bëgg nañ daal affaire bi mu continué ko daal. non day continuer incha allah day continuer. maman Khady Fall l'international yaayu gaay yi yaayu Baye Fall yi maman Khady Fall yaayu Mame Khadim Mbacké. sama yaay na ngeen def jege sama amul tànk ginnaaw Cheikh naka ngeen dundee yendu bi nga xam ne Diamane daf ko déplacé Côte d'Ivoire indi ko Diourbel. kontaan nañ si trop amul tànk ginnaaw Cheikh Bamba ma yërëm sa noon yi. man naka nga gisee yendu bi nga xam ne Laxaat daf ko déplacé Côte d'Ivoire indi ko Diourbel ñu ngi ñaan yàlla mu continué ko kenn ku si nekk bëgg nga xam lan mooy sa xalaat ci yendu bi kontaan ngeen ma. ñun daal kontaan rek lañ ci def ndax kontaan daal lañ ci def. amul tànk ginnaaw Cheikh dégg ngeen waaw kon neex na. waaye yéen a ngi ambiance ah yéen a ngi ambiance ci bés bi seen xol dafa sedd. bon sedd na kay neex na de. noo leen ko dundee. ah noo leen ko dundee. jéema jéema. yéen a ngi koy yëg. ah yéen a ngi koy yëg. waaw kon neex na. jabaru nijaay maman Khady Fall ñoom ñu bëgg ànd ak cawarte ànd ak mbégte maman Khady Fall ndax nga dundee bésu tey bi. am mbégte ci Diourbel parce que li féex na Diourbel la macha allah ñëpp a kontaan xol yëpp a seet xol seet na borom bi jaay rafet ñoo ngi kontaan. maa bëgg ngeen Laxaat cuur yeggale ko. ah maa bëgg ngeen mu continuer. dégg nga. boo leen amoo leen wax Diamane loo leen koy wax ci yéen. suñu xol sedd na féex na Diourbel la kontaan nañu kii naa bu fi gën nañ koy wax parce que bu fi nekk rek xol yi di neex xol yaa ngi neex. ñu ñëw ci maman Asuba naka nga dundee tey yendu bi nga xam ne Diamane daf ko jagleel waa Diourbel bëgg nga tey bés bu doon bés boo xam ne day continuer bëggoon wax ni lu sa xalaat ci bés bi. waaw asalaamaaleykum yéen waa Diourbel ñu leen di sant di kontaan ci yéen Diamane mënuñu koo fay yàlla ko yàlla dëgëral kii waa Njaareem la ñun waa Njaareem dañu ko war a jàppale ci barke Sëñ Bamba may sant ma moom Mbaye jarbaatu Khady Fall ci jaayi maman xewa rek ndam rek ca kaw ca kanam. ma ñëw si sama jarbaatu bopp nga xam ne mooy maman naka nga dundee bésu Diamane bi tey. waaw neex na macha allah ñu wax ni ko jël rek yaa chaque samedi bu ñu ko mënee def parce que Njaareem amul benn événement lii moom baax na ci vraiment neex na torop. kon ñoo ko déggandoo bés bi nga xam ne tey ñëpp ci kontaan. salaamaaleykum. salaamaaleykum. def nañ loolu ba pare. waaw booy naka nga gisee tey yendu bi nga xam ne Diamane da ko dañ koy defaat beneen yoon ñu ko Diourbel organiser mu gën a doon loo xam ne lu neex la lu ñëpp xol sedd la pare ngeen yendu bi si kii bi wala pare wala. yàlla kontaan naa neex na genre Diamane moom dëgg neex yàlla féexal na suñu xol. mais bii est-ce que pare ngeen. waaw vacances yi moom ñëpp macha allah. maa kontaan ngeen. Assalam business pare xol nga. sedd na. merci beaucoup. mooy xol sedd na. kontaan nañ bu maa baax. ngi fa yemoon sa nekk. rendez-vous leen dama Tabaski. dinañ defaat loolu incha allah dinañ ñëwaat ak benn affaire bu gën a màgg. kontaan nañ bu ba baax. beneen incha allah rabbi. man ngeen bëgg ñu waa woyal. day wax tey ci bés bi. comme tey naka nga gisee yendu bi tey. waaw sant bu mais xam loolu nga si kontaan concert play back la xaw ma ndax gaaw kala lañ ko tey defee. boo amoon tey wax Diamane tey loo koy wax. mais maman da ko war di def chaque jour da ko war di def. chaque jour. c'est bizarre. ñoo ko déggandoo di gars yi ne ñoo ko déggandoo di xol yëpp sedd na. ñu war a jëm suñu frère loolu ban ngeen bëgg ñu defaat kon. dañ naan lii yàlla Éternel. incha allahu rabbi Diamane kontaan nañ ci yow kontaan continuité maire maîtrisé. waaw vraiment nag ziar nañ la ñoo ngi kontaan tey ci bés bi nga xam ne tey delloo nga njukkal waa Diourbel ñu lay xale yi dañoo yónni si yow ñu lay laaj ba xam bés bi doon fa doon loo xam ne après incha allah luy continuer la
wala fii la yem. waaw incha allah bëgg nañ ko continuer parce que ñoom c'est à la demande de tous les Diourbellois donc bëgg nañ ko def gën a organiser bii dañ ko def di ci góor ak mais incha allah dinañ ko pérenniser di ko def. waa Diourbel si waa Diourbel la dépendre parce que ñun ay doomu Diourbel lañ lépp lu Diourbel bëgg nañ ko incha allah. en tout cas ni nga ko waxee yow la ñu am dañaa suñu fierté fépp fu ñu mën dem yow la ñuy tiitaroo te bés yu mel ni borom yi dëkk bi dañ koy bëgg pour moo yóbbante moo loo xam ne doomu Diourbel yi ñoo ko bëggoon ñun nañ ko jàllale bés yu mel ni yàlla bu mu fi gëj la ñu bëgg incha allah rabbi. dinañ def yu gën a màgg yi incha allah. ok merci beaucoup frère kon ñoo ko déggandoo jaamaan lañu yenn bi ñu diisoon wàccal lañu bopp nee na chaque fin de mois incha allah ni ñu ko bëggee woon ak ni ñu ko doon defee dina ko fi def comme ni ñu ko doon defee incha allah rabbi kon kontaan nañ ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp merci beaucoup encore une fois merci beaucoup sama cameraman ba ñaaw bi maa ngi leen sant maa ngi leen gërëm. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.